Non mais comment tu vas? Ça va naa def. Ah kii mooy may mun. waaw Comment tu vas? waaw dama lay dégg tout le temps nag ci daaw. dëgg la say wax. dëgg la nii comme ni ma la ko waxee rek sama doom nday école crédit la. mooy sama genn wàll. fii rek laay nekk ci moom. loolu moom dëgg la moom. naka coono voyage bi. ñoo ngi sant. noppaliku nga baax vraiment xam nga tukki moom. ndam li mooy dem ci jàmm ñëw ci jàmm fekk ci jàmm dëgg la macha allah sinon nag nam leen lu bare bare. ndeysaan. taabal bés waaw gis nga moom Ousmane a ngi nii. topp ma rek. mbay bës. mën na ko yow mbay bës mii nag moom mooy kat. mun ma mooy ki ma bëgg sama biir xol bi. dëgg la yàlla mooy def loolu. waaye nag jar nga ko nag. nii la góor di mel day silwiise mun na sañse ba pare di xeeñ ñu neex. c'est gentil te def nga ko man lii laa bëgg ci góor. da ngaa baax. waaw nopp naa la man daal. fii la macha allah. alhamdulilah. incha allah. noo toogee nag yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm. vraiment xanaa toog fi ma bàyyi woon rek. ah loolu dal na ma. dafa yàgg nag ñetti at nag. yàgg na dafa yàgg. waaw nga xam nga àll bi. dañ foo dem rek pour wuti. dëgg la te bu ñu yàlla dimbalee ci li ñuy wut. fi moo ñu gënal fu mu mën a am. Sénégal bi rek lañ bëgg. xel maa ngi waaw loolu moom dëgg vraiment ça ma fait sàcc plaisir. waxala nag. ni nga koy gis ni kaay ma dénk la ñaar. coow lay bañ. c'est vrai. ak xaalis. xaalis boo ko mës a yónnee man la ko jox. su ma ci xewee yëkkati dara sa ne ko am jàppal mun ma yii baax na mel ne xaalis bi boo ko tegee ci loxo yi da koy lakk. mun ko yow lii ba kañ. nit koo xam ne yow bëggoo ko la jox xaalis mun ko lu la nit ñi di jox. en tout cas daal am nga jabar moom. vraiment li nga wax dafa dal am xel te dafa sedd xol. yàlla na doon luy dëgg rek. macha allah. daaw. waaw. nam naa la lu bari xale bu jigéen. billaahi maa la raw man kay li ma naqari woon yëpp neex na ma. ñàkk laa gis rek moo nekkoon sama problème. dégg nga kontaan naa. mi ngi nii. ndeysaan. vraiment xaaral ma may la lu sedd nga naan. ok. incha allah. ndeysaan. dem la. non xam nga nan laa koy woowee. waaw ki ma gënal ñëpp. ki ma gënal ñëpp. loolu ma won nga ma ko. salaat ba egg na mu naan salaamaaleykum yow Adja Fall gàcce gi fi def yëpp war nga fee ñëwaat di nu fàtt ba di xullee ko mel ni ko amee ba xam nga ne taxaw maa jóg man. taxuma laa jóg bu ma la taxee jóg bu ma la màtte. cum déggal lii ay sama géer an bay dégg Souleymane sama géer kanam ngi wàcc na de ak ci bàjjaa ay nag du dara. dara dëkk bee tëddee njaaxaanaay rek. xaalis manqué rek. ndeysaan. noo def sant bu baax. Adja kii mooy Mbay Beuz. chéri Daara la. Mbay Beuz. Mbay Beuz kii sama géwélu judd. Adja Daara lay seet chéri Daara la. Ousmane Mbay Beuz lay dégg de waaw mooma kii maa ko xam laay la laa kii ku dugg Europe moo la dalal mën a sañse civilisé mën a def karawaat ba mu baax tubaarkàlla ni mu tuutee noonu la baree jom te noonu la goree ndeysaan. tubaarkàlla masha Allah je te connais très bien law la cat jiwoon rafet na. borom ñetti doomi penda ndaari mbay sang maram daaro kontaan ci yow rek mbay ko jiwoon rafet na. laaw seen chef daa seer. yéen xam nga bu ngeen di doog a ñëw euro ngeen di yore. du ngeen amagum wecc. damay bañ tas yaakaar. non du yaakaaram du tas kii li muy def nii cëram la waaye rek la ñuy def mooy suñu géwal dencaat ko dégg nga yéen nag dangaa tawee. ah merci. doom yi naan. yàlla boole na la ku gàtt làmmiñ Adja. baax na man duma naan si kër gu bëri. moo Adja xam nga ngaa jabe. waaye yaa ko gën a nuru de. dafa baax sama xarit la. ça c'est vrai. mais daaw s'il te plaît dama bëgg ñu gisee. d'accord avec plaisir. waaw yegg leen ci néeg ba dégg nga. atiwa ndeysaan. toppatoo ko nag bu baax dégg nga. waaw ndeysaan. sama kër yow ni nga baaxee doon géer gu baax fopp kii rek def ko sa xarit rek di ànd ak moom rek mu lay yàq ci ay jikko yi yow gis nga kii yow danga yow nga war a wax yow. ba xam nga li yàlla wax ca tas yaakaar yow lan la yàlla wax ci wor. merci beaucoup merci. non tëju ko tu peux regarder. ku la bàyyi teguma la ko woon sax merci. kii kan la. non non bu ma ko laaj daaw. ñii xaw ma leen. non non.
ok kii Medoune la sama voisin dañoo bokk appartement en Europe. Medoune. waaw. xaw ma ko de ñoom ñaar xanaa ay frère ak sœur lañ dina nuroo. dama ko tàggu di ñëw Sénégal mu jox ma yóbbante bi ne boo demee joxal ma ko Daara Sow. xam nga gan gii di nuroog pitax yow xam nga ne xel ni sama benn baaraam sax bu ma ko tegee mu wàcc. dégg ko li nga def yëpp nag Daara wax dëgg na ci sama nopp. waaye xam nit nekk di ko lamsal ak yu ne nga di ko def. déglu ma xam nit xam jikkoo ma ko gën. yow xam nga ne man doxuma ci yooyu. mais comme dañ ne fii sunu société la. di bokkoo ci société bi yow. sama géer bu dafa am ay membres yu fi liggéey yow bokkoo. yow xam nga ne xaalis bi laa bëggoon mu wàcc ci kër gi rek nag. sama géer xaw ka nag dafa neex a nax. tey nuroo dafa am yàlla de lu mu bind ñaar la bind. ça c'est vrai. lu mu bind ñaar te allo Boy Medoune. nu mu dem ah. waaye ça va alhamdulilah je suis bien arrivé. mais boy pour affaire yóbbante bi ah. à propos de Daro. bon moom apparemment nee na xamula quoi. waaw nee na moomul yóbbante bi. waaw bon juste rek dama bëggoon s'il te plaît pour confirmer nga woo ko ci portable am s'il te plaît. ok boy à tout à l'heure. gis nga ko de nuroo dafa am trop. waaw waaw nuroo dafa am. am dencal kii. non c'est bon. xam naa dafa jaar yóbbante la te àq la moo tax ma indi la. xaw ma ko déggoo li ma la xanaa. daaw. montre mon portable s'il te plaît. gis nga ko de dafa trompé même numéro dafa jaawale numéro yi. décroché. man woowu ñu ma du man. ah du yow. kenn woowu. ok y a pas de mal comme te du yow may wax ngay nàmpal di accoucher man moom xam naa ne on fait comme ça à la prochaine. taxawal ma expliqué la mbay bës taxawal ma expliqué mbay dangaa jaar doo tax. sama géer dinaa fi am lu ëpp loolu sax xam naa loolu. chéri ko fa yegg si ngeen. ndeysaan. waaw. mbaa daa topp toogal bu baax. ça va sant yàlla. danaa am loo bëgg ñu defaral la ko. non soxna si bëgguma dara alhamdulilah mi ngi sant yàlla bu baax a baax sant bu wér. soxna si. yàlla jàmm yàgg mais sa xarit bi. waaw. macha allah moom xam naa ne am naa ci moom mbetteel goo xam ne c'est extraordinaire. ah déet pour wax loolu yow tamit nag. parce que xam nga ñu mel nii. ñoo tax ñu catalogué jigéen yëpp ci même sac te ñëpp yemuñu. déet waaye lu mu def. da ngeen war a bàyyi bu leen góor songee def ci yéen yërmande wane OFT ngeen jàpp ko saoudien góor yëpp yemuñu. mais n'est pas sérieuse. nañ yegg ci biir déedéet jarul nekk li may wax fii laa koy waxee. fii laa koy waxee gis nga jigéen gis nga CVM dafa war a rafet faut pas que rek tout le temps bu ne wàllu CV. ñu yaakaar ne booy wuti liggéey nga koy exposé ci table bi jigéen CVM dafa war a rafet ci juddu ga ba muy sangu suuf loolooy tax say doom ëllëg duñ dégg ñaawteef bu sa CV rafetul tu ne peux pas te faire respecter même bu fa teraa nga nekkee ak alal mais kii du nit ku baax. je suis désolé rafetul sax di wax ne jigéen dafa bon parce que dafa ëpp lu fi baax lu ñu fiy tagg jigéen a ko jël mais ta copine ah non. c'est autre chose. jigéen dañ koy defar rek. non kii dafa yàq suma xol. et puis vraiment nag yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla baaxaat beneen xale. boo jëm chéri ko bul def rôle yi tamit. non jërëjëf soxna si. waaw yóbbante àq la yóbbante baa ngi nii ah kii moom jërëjëf dootul ma ak yéen. biir waaye chéri ko. c'est gentil à la prochaine. Daaro yow yóbbante bi mu ne moom dañ ko koo jox. joxuloo kan ma la jox yóbbante bu ko indiwul moom bu ko indi. mais bàyyi noonu rek bàyyi noonu. lan mooy bàyyi noonu yu tamit. neexul expliqué bàyyi noonu. lu neex ki jëloon tànk takk la. mu naa ma neexut a expliqué loo ko wax ak loo ko def. boo xam daal gis may tiit. jinn te doo ma gaawee. loo ko def. mais xoolal kii. yow kii Medoune la. Medoune la lu photo Medoune wut fii. Medoune. waaw ndekete billaahi moom Ousmane ñoo bokk ay appartement nii Europe nii ay xatu benn bakkan la. barki yàlla ñàkk sama ndey. lu dangay dëgër bopp doo dégg
yu dara ñaata yoon laa la wax ne la Daaro mbaraankat du photo wu photo preuve à l'appui la buñ la ko tàllalee doo ko mën a miim ndax sa jëmma ciy nekk mbaraankat du yore benn numéro téléphone ndax buñ la jàppee tegal la numéro bi yow koy boo yeboo ñaan yàlla rek Médoune bañ a yëg li nga def nga récupéré Médoune doo nga fi sës de kii moom ñàkk nga ko. xanaa Médoune moom ndayam daa liggéeyul bëgge tiit ŋàppaaral xàññaaral suñu juree doom xam nga nu muy tudda taskatu yaakaar ñàkk ceen ñàkk bubu bant ba yeewoo ne meles ay Adja Fall. Oumy Diagne yii Oumy Diagne du ma la ko nag dangaa progressé gis nga sa teint bi mu ngi gën a tarxis di dem na ca dal. merci beaucoup. Oumy ana sa tata. xam ma dem wala may mun. d'accord ok waaw merci. merci beaucoup. ñaaw xool nga dégg nag rëcc ko laay laa xëy dara. laay borom kàddu gi na maa fay. doom day yaa ci jàmm. yii am nañ gan am nañ gan maa ko Oumy doxal fooy doxal fooy kii sax jàtt na bu def la xam ci leen nañ ca dem. salaamaaleykum. salaam. sëñ bi nga def ça va bien. ça va bien. Zil Bara ak may mën a aar. ça va. ça va bien. naa def alhamdulilah. ça va bien ça va merci. ça va. comme ni ma la ko waxee woon may mën a aar nag nii waaw may mën a kii cadre international la. ah bon. journaliste bu mag la. ba pare mën liggéeyam macha allah professionnel namul brochette yoo. ah macha allah xamu xew ca la bokk. dëgg la. ba pare nag di def yu baax ci dëkk bi bari sutura mën liggéeyam. dëgg la. dëgg neexul xam nga ni ku baax rek laa la indi. Zil may mun a ngi comme ni ma la ko waxee woon ba ma décortiquer nit ki nga bëgg ni ma ko teey nga bëgg ku dal njool ñu ba pare ñuul ñu laay jaas ma indil la ko te xam naa ne war ngaa bég. jeex na kon. seulement dool ci tuuti rek. mooy ko kontaan naa bu baax ci xam gi ma ko xam. donc li ma ciy dolli mooy. ku man nitu nit ñi laa te nitu presse laa. donc mënuma di bind ci nit ñi ba pare. nit ñi di wëlbati ko ëllëg di bind ci man. déedéet donc loolu lay dañ ñaaw. koy donc yooyu yëpp ñuy daw. yow daal dégg naa la boo mën a déggee daal dangaa bëgg sa lépp ñu tënkal la ko ci sutura. voilà voilà. laa ilaaha illallaah wuy ma nag fii ci boppam mooy pencum sutura. te yemuñu ci loolu ñun déggaa sax ku ko def ci koñ bi mbaa nga sàcc mbaa nga def dara boo bëggee raw fii ngay ñëw ñu ne la karaj suturaal. alhamdulilah xanaa kon sutura jeex na. alhamdulilah vraiment kontaan naa trop. waaw mais daaw. mais xanaa sa xarit bi daawul génn. maanaam. parce que moom bàyyi tool dafay génn lu bari te moom du ma gis lu bari ah. soo ko gis. ndeysaan. demul dikku bàyyi doxul tool ba bàyyi yàqu tool waxul ba bàyyi yàqu. tool. man kay maay dem ak a dikk ka ne foto yaa ngi. ndeysaan. waaye moom demul fenn. merci beaucoup. oh ngeen baal ma. ndeysaan. bu yàlla. ah monsieur le ministre. ah ça va alhamdulilah ça va. ah dina xatte mais dinañ xool on va essayer de voir même conférence de presse bi aussi dina xat trop mais baax na de toute façon dinaa xool ba xam ok baax na après
ngeen baal ma. non parfois xam nga rek. noonu la liggéey bi dañ lay sonal. oto ba jiitu la ni corne. voilà. yow ban ministre nga doon waxal nii. ministre de la culture. ah bon. c'est Mbagnick sama xarit la. yow daal nga baax. yow daa xam nga nu ñuy def. dama lay ngénte waat. xam nga nu ma lay tudde Abdou Waxaab. dégg nga di la woo téléphone naa la bébé Waxaab. ah waaw mu ko wax lépp ci sutura rek. waaw. ndeysaan macha allah. loolu moom amul benn problème. incha allah donc xam ngeen Jules Poste. Jules Poste. waaw Jules Poste. waaw. man Jules tey. ah ngeen baal ma. non defal lu la neex. allo. lan. directeur moo ëmbal. ah c'est bien loolu buzz la c'est bien donc da ngay bàyyi après su ma génnee ma rappelé la parce que dama xaw a jàpp nii d'accord ok loolu liggéey la. ngeen baal ma. ah non benn problème man kay buzz laay wax buzz daal dégg koy indi tey buzz te moo sonal ñëpp nag sonal ma man mii mais mu ne yow dama la ci waxtaan ak yow. naan la damaa bëgg am buzz bi ma nekkee xale ba tey. yàlla ñëw na te ànd ak baay kii toog kay te mooy bës nit ñi. na ca dal yow seetlu nga ñi fiy bës ñëpp. dégg rek ngay def am bës. da nga dégg jëkkër ja takkal na ko wujju sotti na ko pétrole taal na ko. kii togg na gom sotti ko wujju wa. kii rey na papa kii rey na maam ja. kii violé na xale bu ndaw ñu def ko bës. naa def dégg naa rey it ma ñu def ko bës. jaral na sonal na ma. yow du ko sax wuyu. non non am kii lii moo tax ma bëgg mu jàng. ñàkk jàng da koo sonal. ci la yow looy doyati bës. nan ngay toogee ci taatu géej naan da ngay wut uppukaay. kii ànd ak moom rek bës la. dañ may nax. ay yéen ñoo am bës ba pare. man kese bës laa. bon nii kon la wax sànq nag ñor na ma da nga bëgg nga def ma page couverture. jeex na bu ko defee may reetaan rek. daal loolu tuuti la ci moom. ci pour yow xeeb naa loolu. i pour yow xeeb naa loolu. yow page d'accueil bi laa def 3 semaines. déggal lii. vraiment man mu def ma page ouverte la. élage ko dafa takkale ko wax dafay wootee sonal mu. laay dëggal non doom na ñu ngi topp waxtaan beeg affaire buzz ba nar a fàtte. loo xuleeku naan xamu kii bi ma koy indi fan laa jaar waxuma la démb dem naa natt tey noonu mami jaara doomu meeru asalem. waaw yow nga yore ci juróomi natt ak ay alamaan. jaar nañu yegg ci biir jour kii gan lañ am journaliste yi tamit. amul parallèle nan ni ko mbaa fii kii bu nuroo nag ba pare te loolu lépp ci mbirum buzz la. maire yi tamit dañoo xaw a kër donc maire yi jubuñu. non non des fois bu maire bi jubul rek lay am problème. d'accord mais kii jub nag. man sax fàtte moo ma jàpp rek. ak am lu ma jàpp waaye li ma jàpp bés bu ma bàyyee rek. natt bi du xaar li la jàpp de da lay tëjaale de. balaa mu la bàyyi ñu tëj la. xam naa li ma la dina ma tëj ci aw ma lu ma natt. dama amul rek. ñaata la. kii la 100 000 la de. waaw man na ko mbaa mu ëpp ko. waaye xam naa dinaa ko lijjanti fan yi incha allah dinaa ko lijjanti. yow yaa mag 100 000. ndeysaan. yàlla baax na na ko yàlla moo tax. xeeb naa ko aussi donc. déedéet nuyoo ko jël nag déedéet. may jëral nuyoo la nuyoo bul la téye loxoom ci la. nuyoo la vraiment. nga xam ne yaa ngi may rusloo de. nuyoo la. mën na toma xaas mu yóbbu ko. yii bàyyi ma dem boo demee baalu. ko jox ma mi jaar. yii dama ko bëgg a baalu àq. ma tegal la ci lenn. ak man. waaw seen souci d'argent c'est terminé. nga ni. bi ngeen ma xamee ngeen tekki. waaw xaalis moom du ngeen amati problème boobu. déedéet kay. man Jules moom dafay sotti. ndeysaan ñu ngi yeneen man souci. waaw ku narul tekki doo ma xam. doo ma xam. ndeysaan. wuy ma bébé waxaab comme que léegi mbokk dugg na te nee nga nëbboo amatul kon lépp lu fi nëbboo na leer gis nga facture bi maanaam sama facture ndox la boo xam ne dafa tegaloo nag nekk facture yu bëri daal di dem yegg ba 59 000 et quelque ma ne woon daal bu ma ko mënee fayal rek dinaa ko fay. merci koy fay. jërëjëf. mais ma jàppal ne ce souci d'argent c'est fini c'est terminé. merci ba xoolal bari woon nañ ay problème de ñun ñoo bañoon a nekk baadoo la ñu am lu desal mais sagam nee nga yow moom ku la xam tekki na ca daal nan la wax lépp. man ku narul tekki doo ma xam. kon ñun naan na noo tekki gis nga man mii maa ngi bor yu bari yemuma ci loolu yor feebar yu nëbbu ak feebar yu feeñ. aw ma lu ma ko fay sa xaalis. daal defal liste. je vais tout gérer baadoo bi. Oumy. salaamaaleykum. xale bu góor bu jigéen yow fi yow wuyu ma may sax ñaareel moom. xam nga laa bëgg a xam waa ji ni mu accéléré laa bëgg a xam turam pour mën ko régler parce que am na loolu doo ko dégg am suuf si yow ngay ñàppaat. waaw
yow lan la. loo fiy def. léegi danga may toog. maa ko woo maa la gis nga wàcc taxi ànd ak kii. bu ma ci boole ma màtt la de. moom. yow Zil ni nga nekkee dafa ñaaw. sa jabar war naa am bu toll fii nga bàyyi ko fi kër jigéen bu ne nga dugg fa di taxawaaloo ko doxaan foo ko teg. gis nga ngeen baal nag ngeen baal nii la nekkee ak man c'est ma femme kii c'est sa cousine yow moom nii daa nga naan dëkkee ak man di ma topp sama bërëbu liggéeyukaay sax danga ma ciy ñëw di ma toroxal merci gis nga barki Demba Ndiaye noonu la def hôtel la ma fekk di fëgg porte yi ngir toroxal ma waaye nag nax nga ko yàq nga sa dema toog fee loolu du waxu fii bu ñu eggee kër ga dinañ ko régler dema ay saale dong la waa ji na la tudd wuy ma dëgg dangaa am jabar am ngeen doo ma warul tax waxoo ma ko. dangaa laax waa ji na la tudd jox ma tur waa ji. yow journaliste su baax na. muy naxa saali journaliste su gàncax nga. suivre ah suivre la. c'est bon c'est bon. kaay. lu ko def. man. génn tam. soo. am nañ sax gàcce. am na nii rek. na jëm man ma woy na la doon mu jëm yow ki lu ko dal xool ko sëñ bi ne yàpp betterave mu ne lan la. Mandela man du ma sa morom Mandela léegi nag may topp ba ci sama bërëbu liggéeykaay ah yow gis nga li nga ma yàqal tey lenn nag dinaa ko wax gis nga femme bi ma doon interview su réussir woon li may def rek mën naa nekk directeur biir Sénégal waaye nag yaa ko def boo bàyyi di ànd ak yenn genre façon nit yi ci musiba rek ngay dëkk sëy ñu sëyiwul wuñu am nga chance nag gis nga boo toll woon ci état bi dinaa la may sabaat yow moom war ngaa chance sa périm ngay mel ni Isa Wala